asalaamaaleykum chers téléspectateurs yéen ñii di seetaan li nga xam ne mooy BaolTimes TV tey ñu dikk ak yéen ci seen reportage bi nga xam ne moom lañ la amaloon tey muy pose pavage ak chantier yi nga xam ne tey moo nekkoon tey fii ci diwaanu Diourbel maanaam ci ville bi jàkkaarloog li nga xam ne tey moo di théâtre de verdure ak préfecture conseil départemental ba ci gouvernance chantier yi nga xam ne moo amoon fii muy pose pavage yi tey dal ba léegi chantier yi daanaka bi ñu ko commencé ba léegi yembagul ba léegi ñu ngi noonu ak yéen di leen wan li nga xam ne tamit moo di image bi daanaka ñi nga xamoon sax ñoo doon xëy fii tey di liggéey bu ñu xëyee ba léegi kenn du leen gis kenn du leen dégg xamuñu ci lu ñu nekk chantier yi ba léegi ni doxatul tey nag ñu wàccoon ak yéen ci terrain bi di leen wan li nga xam ne tamit fa la chantier bi toll mu ngi noonu yéen a ngi koy gis en image fu ñu teg benn rek beneen du fa tege ba léegi li nga xam ne tamit moo di briques yi ñu defar pour mën koo teg ci li nga xam ne tamit moo di suuf si mu ngi noonu ñu rangele ci li nga xam ne tamit moo di ci trottoir bi lañ ko teg ba léegi kenn xamut lan moo tax li nga xam ne ni mooy chantier bi arrêté nekk benn question boo xam ne ni Diourbel waa yëpp ñi nga xam ne ni tamit ñu ngi yeewoo ci diwaanu Diourbel ñu ngi koy laaj lan moo tax li nga xam ne ni moo di pose pavage yi ak gut yembul ci nit ñi mel ba nit ñi daal wax dëgg fa yàlla mën koo jëfandikoo ginnaaw bi nga xam ne tamit moom la ñu wane noonu en image moom ngeen gis mooy bu paree ni muy mel place daanaka benn place la boo xam ne ni tey dina am ay lépp lu jumtukaay yoo xam ne tamit moom la war a am mu ngi noonu yéen a ngi koy gis en image ba léegi nii tey chantier bi dafa nekk gum ci li nga xam ne tamit moo di àggagul ba léegi ñi ngi fi daan xëy sax daan fi liggéeyee ak ñëwuñu daanaka léegi sax di liggéey loolu nekk li nga xam ne tamit jaaxal na askan bi yëpp ba tax na tey ñu wàcc ak yéen di leen wan fi nga xam ne ni foofu la liggéey bi toll liggéey baa ngi noonu ñoo ko gisandoo mbokk yi lii moo xew fii tey ci diwaanu Diourbel ci centre ville bi chantier bu fi amoon ci pose pavage ñu dooroon ko ci fan yëlee na la ci ginnaaw nga xam ne yàggul dara chantier yi nag dañoo jékki-jékki rek arrêté li nga xam ne tamit mooy chef de chantier bi sax gisatuñ ko ki nga xam ne moo waroon yor liggéey bi ba léegi gisaguñ ko manœuvre yi fi nekkoon sax daan fi xëy si di defar yi nga xam ne ni mooy brique bi ak di defar li nga xam ne tamit moo di pose pavage yi ba léegi gisuñu ci kenn loolu nag yéem askan wi loolu nga xam ne yéem Diourbel waaye moo tax tey ñu wàcc ak yéen sur le terrain wan leen fi nga xam ne tamit foofu la liggéey bi toll mbokk yi kon mu ngi noonu lii lañ leen indil tey ci reportage ki leen doon ko defal di Mamadou Mbeng di leen jox dig daje incha allah jërë ngeen jëf BaolTimes TV la vitrine du Baol.